sëñ Pape, la souffrance comme levier fondamental du développement personnel. sëñ Pape, or diamant lu mu mënti doon laataa ñu koy jox suñu jigéen ñu rafet ñi ñu koy takk di mel ni jant xoolal fa mu jaar à des centaines de degrés fondre or bi fondre diamant bi waxatul dara de ñu liquéfier ñu maanaam solidifier ko dañ koo liquéfier ba noppi solidifier ko sëñ Pape biñ ko solidifier ba noppi ay kuuru marto lu marto yi suñu maçon yi di dóore de ponkali marto di dóor xoolal wayal la à des centaines de degrés wëlbatiku di la dóor pour lan nga baax pour lan ku la gis jëfandikoo la pour lan ku la gis naw la pour lan ku la gis naw loolu foofu la forgeron bi la suñu mbokku tëgg yi foofu lañ jaar ak or foofu lañ jaar ak diamant waaye sëñ Pape maa ngi lay fàttali mburu fan la jaar sa boulangerie ba la jaar à des centaines de degrés sëñ bi ñun lakk ko yenn saa yi mu xëm sëñ Pape mburu defe naa ni 90% des sénégalais wala 80% bu ñu xëyee li ñuy njëkk a toppatoo mooy ndax kees bi ubbi na bala ñuy xool ndax école bi ubbi na wala ndax daara ji ubbi na ndax kees bi ubbi na la ñuy lijjanti ba noppi parce que kees bi ubbiwul école ba ubbi wala daara ja boo demee doo fa am njëriñ ndax saako bu duyul dara du taxaw sëñ Pape yàlla maanaam du jiital como si askanam bi est-ce que xam nga ni yàlla suñu borom gëmewul doomu aadama sëñ Pape gëmewul doomu aadama wala xat karram na bani aadama de toute ma création te ñun xamuñu lépp mais il y a des êtres méconnus de la création humaine. Très clair. wallahi ñooñu yàlla ni ñi ma sàkk ñëpp kenn laa si yëkkati mu gënal ma muy doomu aadama nit al insan wëlbatiku yàlla suñu borom ni ko dama lay yebal ci kaw suuf ngir nga wuutu ma xalifatullahi fil ardi ginnaaw imprudence boobu dal suñu maam Adama ak suñu maam Awa sa maanaam garab ga et cetera prétexte la pour mu wàcce ñu mënoon nañoo jéggal maintenir ñu àddina maintenir ñu àjjana kon duñu wàcc kon duñu daj lii lépp ñuy daj mais pour raxas ñu ak pour ñu wuutu ko ak pour ñu xamante xam lu baax xam lu bon yàlla wàccee ñu waaye sëñ Pape doy na sëkk yitte nga doon nit ku baax wala nga doon nit ku mat asamaan jàll jalaaloo suñu borom foofu la souffrance tàmbalee foofu la problème tàmbalee. bi mu waxee ni yaa may représenté ci kaw. yaa may représenté ci kaw inni jaa'ilun fil ard xalifa. booba la ñu coono topp sëñ Pape ba bisu tey ji te billaahi noppalu amul si àddina képp ku ko fi yaakaar bu yeboo sëñ bi nga dem tëri. noppalu amul si àddina noof lay amu fi bànneex amu fi pour caricaturer la ko dañoo dem ba le plus grand plaisir au monde teggin dina tax duma sa jaar. ay secondes lay durer sëñ Pape moo lay wan la dimension éphémère du plaisir ici-bas du plaisir terrestre maanaam àddina moom nooflaay amu fi àddina bànneex amu fi doom saa yoo xëyee defal sa naqar muy sa bànneex nga def sa coono muy sa nooflaay boo ko defee rek noppal maa la ko wax léegi nag ba ñu yàlla yabalee ngir ñu maanaam wuutu ko sa la ñu coono toppee ba bisu tey jii ndax waa maa xala kii nu mu tudd fii kabadin jooju noonu si alxuraan mais moo ñu dogali wuutu gi ñu wuutu rek suñu borom ponkal mu toll noonu nga war koo wuutu mais kuutaay Pape mooy lan lu tax suñu xalifa yi mel niñ mel baax lool parce que seen waajur yi dañoo baax lool mais yàlla boo nee da nga koy wuutu mais en fait tu te divinises tu frôles la perfection à chaque instant et ça a un coût ça a un prix ça demande des sacrifices incommensurables mais ponkal mu toll ni yàlla boo ko remplacer sëñ Pape wuutu ko si barab dootoo noppalu dootoo nelaw benn ñaareel ba mooy mu ni dama leen a sàkk si coono fii kabadin waaw léegi nag loolu sëñ bi mais doy na sëkk waaye nag léegi yow 13h30 bu jotee si kaw tali bi nga gis goudron bi mu ñuul mu lay nuru ni fee am na ndox ba tax nga wóolu sa njort dem Pape boo àggee doo fa fekk ndox déedéet képp ku ñëw àddina di fi seet si bànneex doo ko fi gis képp ku ñëw àddina di fi seet si nooflaay doo ko fi gis te Pape li ñu sonal lépp mooy ragal gi ñu ragal ay problème ragal gi ñu ragal ay difficultés je vais te dire une chose un problème tu le suis il te fuit tu le fuis il te suit avec les membres de sa famille saa yoo ragalee coono sëñ Pape ak problème foo toll ñu wër
mais saa yoo defaree sa bopp am benn état d'esprit un mental d'acier et de fer un mental d'acier bu performant lu ñëw di nga ko mën a dégg su boobaa nag gars yi dañuy daw problème yi dañuy daw ak coono yi moom dootoo leen gis moom Sëñ Abdou Lahad lu mu wax saa yoo ragalee wéetaay boo tourné doo gis kenn ci sa ginnaaw ndax ragal jaa tax waaye saa yoo yamalee wéet ak wéetaliku saa yoo tourné sëñ bi gis mbooloo sa ginnaaw donc moo lay wan ni l'obstacle et le chemin. l'obstacle et le chemin yàlla du yónni yambar fi ma doon wax ba tudd doomu aadama mooy yàlla fonkul maanaam gëmewul doomu aadama yi te moo ne teguñu ko fenn. surtout sama classe gi teguñu fenn suñu borom. man bi ma demee États-Unis dama daan gis bu neigee nii gars yi di tifaare ku tedd gi mais loolu moo lay wan ni malgré le fait que jaam ñi manqué nañu respect suñu borom mu muñ manqué nañ ko considération mu muñ jël nañ cëram joxe kaneen ay Firawna et cetera ñu muñ mais yàlla gëmewul doomu aadama yi sëñ Pape moo tax nag ñàkk a gëme gi mu leen ñàkk a gëme du jiital como ci seen kanam mu leen di sànq ndax fonk gum leen fonk moo tax bala mu lay jël naan la ces di la teg ci kanamu jaamam ñi sëñ bi di nga nekk dans la souffrance positive ay nattu yu dul jeex ay problème yu dul jeex ay incertitude yu dul jeex ay déception yu dul jeex ay malheur yu dul jeex da nga naan man xanaa man ki ma sàkk man la gën a bañ ci jaamam ñi fekk ni yow la gën a bëgg ci jaamam ñi ndaxte yàlla ni mu wuutee ak doomu aadama noonu la wuutee ak moom degré d'appréciation ak maanaam critère d'appréciation yàlla su bëggee day mel ni ku bañ ci bëti nit ñi day mel ni ku bañ yàlla su bañee ci bëti doomu aadama day mel ni ku bëgg léegi nag looloo tax bu la bëggee nar laa jiital mais sëñ bi di nga daj la mburu dajoon sa taal ba la or ba dajoon sa taal ba ba ñu liquéfié ko di nga ko daj c'est l'université des épreuves université du ma tudd tur di publicité université yi bëri nañ fi waaye université des épreuves dafa am muy fi la yàlla di jaarale nag pour defar sa caractère mooñ sa comportement daal di koy muhammadifier maanaam sa jikko mel ni jikkoy sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu li la koy mooy nattu mais ku tedd ki lu mu dajul demoon na ba ni yàlla ilaa man takilu nii kan nga may bàyyee mais dem na ba taxaw ci montagne ni day xaru daan ni wujju bu xolam dul féex ak noon bu pexeem dul jeex ko may bàyyee mais sax ci montagne sëñ bi di wéet di saxoo woor di saxoo xiif sëñ bi say noon taxaw di la xëpp mbalit di damm sa bëñ di la bugguma sax wax toroxal ci ku tedd ki mais lu nañu teg la ko sëñ bi yàlla yabal malaaka ni boo waxee prip ñu décimer leen waaw nga ni déedéet ndax ci ñoom mën na am ñoo xam ne bu ñëwee dinañ ma gëm mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko may li mu am non kooku ku yéeme na ah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku ku doy waar la nag sëñ Pape kooku moom sa waay moom c'est le modèle par excellence le modèle par excellence le modèle par excellence kooku avant muy doon li mu doon mais sëñ Pape xoolal fi ko yàlla jaar kooku moom li mu daj moom lu ne daj na ko léegi nag yow en tant que leader en tant que espoir de ton pays en tant que espoir d'Allah subhanahu wa taala yaakaaru jaam sax kenn du ko tas rawatina yaakaaru suñu borom yàlla bu la yaakaaree préparer la yëgloo la ni daf laa war a jiite tu dois avoir un comportement irréprochable ndax sàmm mu ngi tàmm ci sàmm bala ngay sàmm da ngay sàmm ba noppi boo sàmmwul mënoo sàmm dara sàmm googu nag li la koy jàngal mooy c'est des vertus cardinales qui déterminent l'homme utile mooy le sens de la solidarité l'engagement l'exigence le sens de l'honneur la détermination l'empathie la solidarité le courage la patience la persévérance la politesse la discipline tout yooyu nag boo ko xasee ba am nag loo jiite mu ñoŋ waaye loolu lan moo koy def ci yow la souffrance sëñ Pape moo wax la leen képp koo gis bu génnee ñépp bëgg koo jox loxo mas naa wéet ba mel ni néew ci bàmmeel képp koo gis bu génnee ñépp bëgg koo jox loxo mas naa wéet ci dundam ba mel ni néew ci biir bàmmeel wax la wéetaay boobu lu ko waral l'université de la souffrance l'université des épreuves sëñ Pape doo nekk li nga nekk tant que yàlla matalu la ba noppi yàlla dalay mottali doo laa jiital yàlla bu la mottaliwul du la jiital te loolu wéet gi la fi am solo non mais solitude mooy lépp sëñ Pape nañu moytu encombrement spirituel kii idéologique bi encombrement matérialiste bi mais nañuy déconnecté yenn saa yi nga déconnecté nangu sa bopp moom sa bopp wéet ak sa bopp wax ak sa bopp laaj sa bopp tontu sa bopp mais gunge sa bopp nit dafa war di laaj boppam mais nit dafa war di wax ak boppam di laaj boppam sa bopp gis nga souffrance dara melul ni souffrance dafa am nag la souffrance positive ak la souffrance négative la souffrance négative mooy musiba ak balaa kooku bokkul dara ak nattu
finalité yi duñu benn. nattu mooy kaay ma nattal la. kaay ma nattal la. yàlla bu ne jaamam kaay ma nattu la. mooy kaay ma nattal la lu ma lay nattal jom fit yàlla du yónni tapet du yónni yambar su ko defee nattal la ngor nattal la discipline nattal la jom jub jom les 3J jom jub jom kenn du ko am di torox ba noppi nag def la xarañteef goo xam ni di nga mën a dunde saw ñaq maanaam góorgóorlu ci société bi ba rôle bi la wat ci société bi nga daal di koy jouer beneen bi nag mooy nga fexe maanaam ba doo lor kenn nga nekk docteur bi saafara société bi bañ a nekk corona bi toroxal société bi loolu li la koy may mooy l'université des épreuves l'université de la souffrance positive. xam nga lu koy wane wa laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw wallaay ndeysaan maanaam parce que bi souffrance boobu amee ci yonent bi ba pare mu jaar ci yooyu yëpp nag ci la yàlla naan nag préparé naa ko léegi mooy seen docteur léegi parce que feebar yi leen dal moo ko metti te moom rek moo leen mën a faj ginnaaw bi mu jaaree ci souffrance yooyu ci natt yooyu nga wax xoolal takat souffrance yu ne jaar na si waaw la souffrance physique la souffrance psychologique ou spirituelle la souffrance morale la souffrance même socioculturelle yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na si waaye nag bi mu si jaaree ba noppi ba yàlla togg ko ba mu ñor xom ba mel ni jama defe naa ne ku nekk bëgg ngaa jot si moom nee na adabani rabbi fa ahsana tahdibi ya kenn yaruma ko dul yàlla waaye bi ma yaree ba noppi nag dafa rafetal sama yarin dafa jël sama yarin teg ko si yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon le soleil des soleils doon maanaam le soleil qui éclaircit qui illumine l'univers lépp lu am si darajay ak jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam si nga am moo tax ñu war ko di ko rendre hommage éternellement. Très clair.